jàppale si waa Galsen sociale bi nga xamante ne setal mu nekk loo xamante ne ay initiative yu ak yu faral di jàpp bu baax a baax parce que lépp loo xamante ne dafay taaral suñu gox su ko defee mu jëm kanam am si dem ci kanam ñoo ngi au niveau de Thiaroye Gare ñu mën a ay activité de cause réalisé di sensibiliser askan wi léegi leen xool nan la ñuy waxtaan ak ñoom ba ñu mën a xam ne seen gox ñoom ñoo ko mën a taaral ci fexe ba canalisation bi mu fàtte mais fexe ba mbalit meeg lépp loo xamante ne salte la ba mën a ci seen gox inondation wala bépp feebar boo xamante ne daf leen lor seen gox ñu mën koo fay donc nekk na waxtaan boo xamante ne chaque jour ak waa Thiaroye Gare ci waxtaan ak ñoom kon ñoom bu ñu defee initiative mel nii ndax dafay ñëwaat jàpp si dooleel leen nga xamante ne yeneen kër gi lañ ko mën see jàpp résultat bi nga xamante ne moom la ñu soxla ñëpp mën a nekk ci dëkkuwaay bi set jaar yoon kenn ci feebar ñu nekk ci jàmm bu ko donc tey ñu kontaan bu baax a baax waa Galsen initiative bi nga xamante ne dafay ko setal seen bopp aussi yeneen ndaw yi nga xamante ne ñooy wax Thiaroye Gare jàpp ci liggéey ba nga xamante ne remercier bu baax a baax Abdoulaye moom mi nga xamante ne tey moo nekk responsable ak ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci engagement bi soo ne ak kontaan na te comme kontaan na ci ñaan yeneen ndam na def kontaan nañ trop monsieur le maire parce que jox nañu lépp lu ma jox fii nag liñ ciy jublu bu defaral ñu ñuy ñaan yàlla mu yeggal ko ci jàmm ak salaam métti na nag waaye nag yàlla na ko yàlla teg loxo eggale ñu ko ci rond-point bi parce que fii mooy Thiaroye ndax sax Thiaroye fii la moom ba ci nekkoon di gërëm nag waa quartier encore parce que ay jeunes nangoo liggéey leen am jom parce que maa ngi dama leen woo tardivement ñëpp a génn ñëpp a génn ñu ngi seen dellu si góor jigéen ñëpp a ñëw pour quartier bi yow moom man ak ñu mënul tax xam lu benn yoon dëgg yàlla maa ngi ciy gërëm di leen remercier encore ci kon waa ñoom ñëpp bu gërëm na monsieur le maire encore da koy war a bu mu fàtte ni fii mooy xarxaru Thiaroye ñu ko waxee woon am def fu mu rek mu géem tam lu mu gën a gaaw gën a ñu wala fii ni oto yi nekkee neexuñ